dal leen ak jàmm yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 comme niñ koy faral di defee di leen baax yenn xibaar yi waaye des fois ñuy def yenn jàngat yoo xamante ni niñ koy waxee toujours li nekk ci suñu xel rek moom la ñuy wax. tey xam naa dañuy ñëw ci kàddu yi nga xamante ni kii di maître Ngagne Demba Touré bu Pastef yëkkati na ko mu waral coow wala ñenn ñi di ko interpréter noo xamante ni sax mën naa am bokkul ak ni mu ko waxee wala sax même bu fekkente ni lim wax mooy li nin ko dégg ni la ko waxee sax man damay jàpp ni lim wax da koo war a gëm te dëggal ko te xam ni kat loolee mooy li nga xamante ni moom moo war a nekk. kàddu yi nag du lenn lu dul moom kii di maître Ngagne Demba Touré dafa yëkkati ay kàddu di xamle ni kat parti bii di Pastef seen programme nekkul rek fal Ousmane Sonko waaye dafa bokk ci seen programme maanaam boo demee ci article 5 bi maanaam jële fi jaamu nit di jaamu yàlla rek mu mel ni bari na sénégalais yu jóg di ko kaas ni kat moom wax ji mu wax dafa mel ni kat day Pastef dafa jóg ngir xeex ñi nga xamante ni ñooy sunu mag ñi ñun ñi di wax de yaakaar naa wala ñu bari sax bokk Pastef man xam naa ni ñoom mag ñi rek mooy ñi nga xamante ni ñoom lañ gëm te yaakaar naa bu fekkoon loolu mooy li nga xamante ni moo tax a jóg parti bi di Pastef moo xam ay militants wala ay sympathisants yu bokk Pastef te yaakaarul ñu dul mag ñooñee dinañ bàyyi bu yàgg mu nekk wax joo xamante ni yaakaar na ni képp koo xamante ni da nga koy naqarlu yow war nañoo seetaat yow la kan ndax bu fekkente ni dañoo nekk ci réew boo xamante ni ñun ñi gëm mag ñi ñëpp ku demee ni Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul bokk na ci li ko jotale woon ak tubaab bi mooy fexe ba nit ñi bàyyi jaamu nit di jaamu yàlla rek Baye Niass Cheikh Omar Fouti Tall moom bañ ko ba jàmmaarloo ak tubaab bi sax ci ay ngànnaay loole li ko waraloon kat mooy ñu jële fi jaamu nit di jaamu yàlla rek ndax kat ñoom loolee moo nekkoon li nga xamante ni moom moo di seen combat. kon tey bu fekkente ni jóg gis na ay nit jógkat di yaakaar di wala ñoom ñu ni ñooñu leen yaakaar ba waral ñu ni kii li mu wax dafa jóg ngir xeex ñooña day mel ni kat wala dañuy jàpp ni xeetu diabolisation bi nga xamante ni kat yàgg nañ koo dégg ci kii di Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal loolee rek mooy ndi wéy xam naa di xam ne bànni Sénégal kat dafa mel ni yeewuwun ci Ousmane Sonko wala yeewagul ci ba tey ndax nit koo xamante ni kat giñ nga ko robeel nit ñi di ko gën di topp nga giñ ko ni day contre xalifa général wala kilifa diine yi ñu gis nit taxaw ni man maay sëriñam gis war ma ju baax ji nga xamante ni jox na leen ko ñoom bañ ko ba ni bés bu ma nekkoon président damay créer benn ministère boo xamante ni pour gàmmu yeeg màggali lay doon ñu jox leen fonds boo xamante ni du nekkati ni président de la république mooy dem rek yëkkati di ko def ci turam mais dañ koy def ci turu état bi ki taxaw yooyu yëpp tey nga sañ a taxaw ni kat moom mii gëmu leen loolu dañuy jaaxal jërë ngeen jëf ñu gàttal ko foofu.